Ada Fass alir bi ngay daw si làmb jamono ji ak fukk bi nga àndal teg ko ci suuf te nga xam ne làmb du milieu. Zarko dalaa humilier jaale ji koy bandi bi nga doon ñoddi daan la si. Làmb du milieu champion nga mbër nga te si écurie bu mag nga nekk mbooloo dab na la. Ada Fass mbooloo bii la jiital boo si naree boole genre langage bu banditisme yi dangay waay di nañ dem ba weddi la. Làmb du milieu dëgg la booy ñoo lay jiital dooleel la yóbbu la esaat yoole ko mais bul daw alir boobu noonu. rëcc nga nag si contre kilifa yi ay malfaiteur kenn dugal li njaa ay demoo jeel ay korog laa lay vidé loolu du sport. tegal cadre professionnel bi mbooloo bi nga yor Modou Lo moom la yoroon xoolal ci moom ni mu ko daan dundee nga jël alir boobu noonu. maa nga xool ki ci mel ni Yékini genre mbër yooyu noonu. boo buggee carrière bu baax xoolaatal bu baax ni ngay dundee si làmb. defet bi nag dalay yee yow nii faaw nga daj lu mel nii doogu mën a doon mbër. barki Alaaji Fàllu Mbàkke faaw nga daj lu mel nii dañ la humilier jaale ji koy bandi bi nga doon ñoddi daan la si humilier la carrément. bu yeboo nga xam ne nag bu dee ba nga doon champion ëllëg lii moo la nar a def mbër. xoolaatal alir bu yàgg bi nga daan daw boobaak léegi combat bi li nga si jot a def di futeeku si mbedd bi combat bi des ay 10 jours dem esat aada teeyul aada fugg bu mu àndal foo ne asamaan sa bu wàccoo mun na ko téye. làmb du noonu. aada yaru yeew bi ngay teg jamono ji boo bëggee doon champion tegal yaru yeew bi jël mala sam waay cadre milieu tegee ko ne langage u milieu dindi ko ci làmb boo bëggee say supporter yokk respecté la làmb fay la xoolaatal bu baax li ma la wax.